Assalamualaikum, mbokk ñi sétan sa ne seen émission ñu nak yeen seen rubrique Bernard. Dama xawa dem ba parcelle Inte 14 fekk fa kenn ko xamne ni machallah ku de dam ci loxo bi te da am togg yo xamne da koy togal askan bi duma def na luddul rek bëgg ko bokk ak yeen ñeen ñi nga xamne da ngeen di sétan ñu nak yeen seen rubrique Bernard. Ñu koy wax mama sar tay nak duma def lu dekk sama micro ma lay laaj rek ndax sa plat bi ni ko tuddé shawarma à la maison légui na pour togg ko lan ak lan rek ngay soxla waaw pour togg shawarma à la maison bi dana soxla premier base bi damay soxla sama pain arabe soxla sama tahina moy sauce blanche bi soxla sama soble oignon poivron tomate concombre jeune sama viande filée mom la koy defé ak sama laaj pobax ki magi ak sew sewani nga xamné ingrédients nga xamné mom mo ci dem ba tax goob bi ma gëna mëna relever mo taxit yoy la ci utiliser pour def sama shawarma à la maison mbokk té spectateur yi ñi sétan ñun ak yeen seen émission seen rubrique Bernard xamna nak dara du len ci recc lo yëkëti rek dinañ xamni daf ci wara dem waye rek limay wax rek askan bi dinañ ko wax sa suné man bama duggé ci wañ ba nam présenter rek man moma ñëk saf moma ñëk neex ba sama xel dal ma xamné plat bi muy togg inshallah dana jaar yo nañ ci rek and rek won len lan lañ koy defé bismillah sama cin ba paré def sama ndawal dama ci sani sama ibis def ci sama xorom def ci pobax ak laaj bi di xaar mu ñor ma soga djublu debu def na lool lay nak bala li di ñor ma djublu ci sama legume bi crudité yi nga xamna ma waxa dem ci pain arabe bi ci lool la bëgg djublu raxas ko ba paré soga ko xolli kon nañ andando xol nan lay raxasé crudité ak nan la koy daggé le temps que musul gi di ñor ولا سهد ولا أخزى سوى من soxna si gis na ginnaw ba nga musale yap bi gis na nak nokus bi nga don deub yang ko ci doga def waye bam bi nga defé lol pare dama gis nga def ci diwlin yegi na lolo tax lutax rusi walé wo diwlin bi nga musal ba pare do ko soti lo tam bëgg lako laaj ba xam wa parce que shawarma warul am diwlin diwlin warul bari motax ma baye bama def sama yap nga xamné ñorna ma doli wacc sama nokos ndax ñuko nak assaisonner ba paré donc légui dama ci doli wat sama nokos ni nga xamné après ma def ci diwlin pour mu xawa yap meuna xawa doré légui suma paré ci sama yap dama koy dagati ko nuñu dagati shawarma dagati ko ba yap bi nga xamantene soxla na niveau bi ma bëgg pour mu am ko donc légui konko paré na ci sama ndawal gi damay paré tek sama pomme de terre saaf ko waaw légui nak ma ngi ni di paré diko dagati le temps que may saaf tek sama pomme de terre saaf pomme de terre أنا لأنفسهم أجل المساكين التخينة بي ما تخني وقت شاورما لكن ني ني دانا قد فتم تخينة تني لي جاي شاورما تب شاورما لتخ نار بي دفع شاورما تفورة تقوى التوي ندخ لي ما يرغو شاورما لي ما تخني وقت شاورما أكريدي تبي واو donc li lay ñu préparer won sénégalais yi nu ñu dé préparer tahina
légui nak actuellement ko nga paré na ci taxina bi paré na ci donc damay paré double ki nga xamantene mo waral mbobor bi ki mo waral cioli ki moy pain arabe bi nga xamantene mo nga koy def pour rouler ko pour meuna am shawarma bi nga soxla ya man yulum fala tumsir wada hadani illa sumin baqlati dunya bimazuni in kana ibi yazudun fi mutamihim fasa karibun nafisun laysa yuzini rabbi bima yazul asana qad fajara mbok téléspectateurs yi tay ji koku ma andalon moy Mama Sarr mom nak dafa bëgg li def ko ci xolam ba diko def di jaajeufa suñu yaay joji nga xamne mom nga yakal plat bi da nga ni mo la dalal ba man mi moma dalal ba kon buñ toggé fi bay wax muy jakkala yom dañuy sant yalla diko ñaanal nak yalla wëral ci ni cër yi may ko gudd fa nak wër ak mbollem julli ci bakki sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon mbok téléspectateurs dama leen di jox dig dajé ba